Ousmane Sonko yàlla dogal na ne que gàllankoor yi ma am yëpp sunu borom bi dimbali na ko ndax dafa am rek dimbalu sunu borom bi ba déposé na dossier moom moo njëkk a déposé dossier mu ngi ko déposé le 11 et le 12 décembre moom mooy numéro 1. tiré nañu it ci ñi nga xam ne que dañu war a vérifier leur fiche de parrainage moom moo yàlla dogal na ne moom mooy le numéro 4. dossier bi nag lépp loo xam ne que yoon wax na ne que dañ ko ci war a def motal nañ ko moom moo di que yoon dafa am loi dañ koo tëral wante bu ñu tëralee loi ci attekat yi lay mujjee attekat yi moom mooy wax ne que loi bi nii lañ ko war a comprendre ak nii lañ ko war a déggee la nga xam ne que gis nañu ne que yoon wax na ko lépp jaar nañ ci méngale kook na nga xam ne que attekat yi noonu la ñuy attee mbir yi kon boo ngeen jàpp ne que dossier bi amul benn gàkk-gàkk